Macky Sall président de la République jot na rapport bu koy xamal na ko dossier Adji Sarr Sonko dara nekku ci waaw lan la jublu ci procès bi dama ne Macky Sall président de la République du Sénégal bu benn sëriñ gëm ne yëgul tinul ci dossier Adji Sarr Sonko jot na rapport bu ñu yor xam ko bu baax a baax liir ko ni moom mu xam ne dossier bi dara nekku ci Maham Diallo doyen des juges moom mii nga xam ne moo instruire dossier bi moo la gën a xam ne dossier bi dara nekku ci Mamadou Seck bi entendre kii nga xam ne mooy Adji Sarr première fois balaa moo démissionné moo la gën a xam ne dossier bi dara nekku ci képp ku yër dossier bi ci ñoom xam nga sa aqulaay taalaan ne dossier bi dañ ko waroon classé sans suite luñ jublu ci procès bi procès pornographique xanaa lay doon procès pornographique suñ ko ñëw toog ñuy wax moo ma def lii ñi la ma ko defee fii la ma ko defee dama ne la Macky Sall moo la gën a xam toutes les personnes qui fréquentent Sweet Beauté ba ci njabootu deretam laa la wax bi dem Sweet Beauté xam na ko. waaw ma jigéen man démb bi ma dégloo xam nga nag Ousmane Sonko man barki démb laa koy doog a yërëm maanaam ba mu mel ni ñoo bokk ndey ak baay. ah bon waaw. parce que nag nañu waxante dëgg. man sooy bu non du ma jooy man góor du gaaw a jooy góor du gaaw a jooy. ah defoo ko sama wari. dafa am loo xam ne te man sooy bu. man ku ma tegaloon kaamil ma waat fii. mboolem ñi àndoon ak Ousmane Sonko dem gagné seen maire. billahi lazi la ilaha illa huwa tey nekkaatoon ay élection ci moment bii bu ñu demee seen maire duñ gagné man xam naa loolu. te loolu waxu Aïda Mbodj bi nga naroon dugal da koy firndeel. Aïda Mbodj am na lu mu ci wax lu bari bu subaa dinañ ci ñëw. inshallah maanaam yërëm gi du leen lu dul ay nit yoo xam ne maanaam dañu ànd ak waa ji parce que waa ji am na lu ko yàlla may. naam bu mu duggee ci politique yàggul nee nañu amul xam-xam nee nañu du politicien wax nañu yu bari mais waaye yàlla da koo may ba bu jékki-jékkoon dugg sa kër ni day seet kenn balaa génn sa kër faaw police ak gendarmerie ñëw taxaw ba pare ñu xàll foofu. yàlla may ko loo xam ni Aïda waxoon na ko daaw ci korte gi nee na ñun suñu militants yi bu ñu demul ci seen xew yi ñu bañu mere ju moom Ousmane mënta dem fenn te tey la ko nit ñi gën a bëgg. ok léegi am na benn boy bu dee léegi nii sama koñ gone goo xam ne 12 ans képp la am Kër Mbaye Fall fii tout près sama koñ gis ab ful di daw noonu mu tiit di jéem a génn ci fuli pour jéem a rëcc ñu dóor ko bal ci dënn bu dee te yoonam nekkul woon ci mbiri waaw dóor ko bal muy daw ba daanu dee booy boo ko gisee boo dul jooy lu ma la du ko bëggam boo gisee vidéo yi non mais te yaayam actuellement xamu ci lu mu nekk waaw booy bi innocent noonu dee na noonu ci zéro quoi mbir mi tant que doonoo ci victime tant que sa rakk wala sa mag deewu ci doo mën a xam niveau bi fi mu toll léegi Sénégal fi la toll quoi wax nañoo wax ba sonn nag dara changé wu nanu dem te sunu dirigeants yi actuellement seeni doom yi ñii ñu ngi Europe ñun baadoole ñoo ci dee nii quoi foo waay xam na dem quoi réew mi fi la toll nañ dem rek li ci kanam raw di bët yàlla baax na sunu réew mi parfois doo bëgg sax dëkk di Sénégal yàlla jéggal rek.